moo tax ba ma demee di seetaani origine wax ji ba déglu lépp ba mu jeex ci saa si laa ko téléchargé téye vidéo bi mi ngi fii yéen ñi wax ne li mu wax dëgg la wax leen li mu wax kay ma dégte leen lenn ci li mu wax lenn déglul. xoolal xale bi xoolal sëriñ bi da koo violé ba dégg naa da koo tëj pendant une semaine sëriñ bi nee na moom daal xaale noonu leen néeg bi léegi moom dafa am néeg yoo xam ne moom bu lay moom maanaam sëriñ bi bu lay siif bu lay violé yow boo dangaa war a noppi boo yuuxoo rek mu yóbbu la ci beneen néeg boobu mu la yóbbu da lay siifaat encore ay jours ak ay jours te doo lekk da lay siif te doo lekk neen da lay xiifal ba nga xiif mu lay violé di la violé am na comme ci violé dafa dee ci saa si mu suul ko ci daara bi la ko suul. xam nga waree tuuti sax aca li mu wax dëgg la wax leen lii mos ngeen ko dégg yéen bi coow li amee yëpp presse bi bind ci dégg ngeen lu mel nii léegi moom am na information yi na ko indil procureur mais sëñ bi ku ubbi daara di def caay-caay ay xale ba am ku ca dee nga suul ko ci sa biir daara sëñ bi lii dafa war a leer ku mel nii giirug dundam lañ ko war a tëj ku mel nii muy wax nii moom giirug dundam lañ ko war a tëj kuy def caay-caay gi ma ne la sa giirug dund lañ la war a tëj déglul leneen ba wane ne ku def lu mel nii sa giirug dund lañ la war a tëj ngeen wax ko yéen. dégg naa da lay violé am na koo xam ne vocal yaa ngi fi am na koo xam ne da lay violé ngay jàng alxuraan ngay tari ay saar mu lay violé nee na moom tant que tari woo ay saar di la violé moom santi boppam nee na da ngay tari ay saar mu lay violé di kontaan nee na tant que nee na bu lay violé tari woo ay saar moom yaramam du mën a jouir pour mu jouir il faut ngay tari ay saar ay yaasin ngay tari mu lay violé muy jouir xool dégg naa da lay violé am na koo xam ne vocal. li mu wax dëgg la aja wax leen lii kan moo doyadi ba jëf-jëf ju mel nii mu ko waxee nii mais loolu mi ngi ci loxo yoon de loolu yoon a koy leeral waaye moom lii mu ci wax it dana ko leeral dañu téye ay yaasin ñu leen di violer aca wax leen ko ca biir ñooñu am na comme ci def loolu ba mu dee mu suul ko ca biir daara ca wax leen ko lii la ñu ne na leer ndax am na loo xam ne nii dafa laal sunu image ndax dañoo tudd kii ne ab sëñ daara gis nga man laay wax rek man ma présenté wu mu yóbbaale mboolem sëñ daara yi ku ma xam nga ne ba may Makhtar Sarr ba tey kenn mësuma dégg may défendre ay caaxaan yaa défendre caaxaan yi mukk dénoncer lu bon ak fu mu mënti xewee loolu ci laa dëkk man mi nekk rajo siiwal def émission boo xam ne maa ngi ko tuddee woon woote wuute te thème oustaz yi laa ci jublu oustaz yi nga xam ne nii dañuy mbubboo turu oustaz di def naka sudul noonu ak i jigéen ak lépp kuy défendre caaxaan doo def thème bu mel noonu de woote wuute ba tey ci position boobu laa nekk ma waxaat ko dama gëm ne bu amoon loi boo xam ne dañ ne double loi la bu ñu war a teg double daan mel nu Makhtar Sarr bu ñëwee dugg ci biir lu mel ne sëñ daara yi def jëf ju mel nii waxuma yii mu wax nii yëpp sax waaye lu ko jege rek viol rek nga def ko mu confirmé wu ne yaa ko def Makhtar Sarr moomu mu confirmé wu ne maa ko def dañ ma war a tëj double lu loi wax bu fekkee loi dafa wax 20 ans man 40 ans lañ ma war a tëj ndax dama am bu bool lu sell di def yëfu caay-caay man loolu mooy sama gëm-gëm man du ma défendre kon koo xam ne dañ la tudd nga def lu mel noonu te muy dëgg waaye tamit ni ma dul défendre ku mel noonu laa dul nangoo ñuy dal ci kaw ku ñu tudd ci lu mel ni di ca wax lu dul dëgg laa xaale ci mboolem sëriñu daara yi kenn ko dul nangu il faut ngeen xam ne principe la ñuy xeex principe la ñuy défendre ko principe dëgg ñun mënula toog na lay wax ci benn cas bu am boo xam ne yoon rek léegu ko nga jël cas boobu sukkandiku ci saaga sëriñu daara yëpp ndey déglul lii déglul soi-disant sëriñ yi boo leen jógee sot seen grand bu bëre di yëgari yàlla nee na yéen a yàq diine gi fii lu fi yàqu yéen la
bu nit ñi dematee ba gëmuñu yàlla yéen la ndax yéen ngeen a war a taxaw ci kanam montrer le bon exemple mais montrer woo leen bon exemple yéen pédophile yéen la viol collectif yéen la yéen daara yi yéen daal yàkkamti ngeen rek guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def seen carte de soutien def seen carte de membre di wër nit ñi di dóor ay dóorkat yu mag ngeen wër nit ñi di dóor boo leen gisee ay conférence de presse ay kii ay communion de kii yooyu yëpp da ngeen di fen da ngeen baal leen ma dama yeggale li ci topp wolof la ñuy làkk wala ay bambara wala saraxule wala joolaa wala sinwaa bu fekkee wolof la làkk ñun ñu dégg wolof yéen ak yow du benn de toi et vous xam ngeen yéen ñi jàng tubaab du benn yéen sëriñ daara yi da ngeen di sol soi-disant sëriñ sol seeni xaftaan wër di dóor nangam saaga léegi kii la doon waxal lii wax ji kii ko moom yow kenn moo def benn jëf ji nii nga ne yéen da ngeen di sol seeni xaftaan di dóor nangam pare daggal saaga ñooñu yéen sëriñ daara yi léegi ñu ne li mu wax dëgg la wax def leen live ngeen wax li mu wax gis naa saagakat yu koy défendre waaw saagakat mën na défendre saagakat benn cas bu amoon ñu naan waaw loolu amoon na te yoon ndax fa kooku bokk waxu leen benn dëgg ka ngeen di tudd ci lu mel noonu ba mu coow la jugee yoon da koy wër gisu ko keroog ba ko yoon gisee teg na ko loxo ba léegi mi ngi ci loxo yoon da leen wax lu ngeen xam yéen ngeen yaakaar ne daal ñun dafa am ñenn ñu nekk ci biir daara di def naka su dul noonu ñu leen di défendre yéen yëgu leen li xew kon yëgu leen li xew ma ne la principe la ñuy défendre bu amee ku def naka su dul noonu fu mu ko mënti defee yoon na dal ci kawam sëriñ daara bi citoyen la sénégalais la comme ñeneen ñi su defee lu defuwul na yoon dal ci kawam mais liñ dul nangu mooy tuumaal leen lu nu deful ak kenn ku def nga laawaale ci ñëpp ñi gàmm ak ñi raas dem bokkuñu léegi nga bëgg a ñëw fekk kuy raas dem nga ne yéen ñii gàmm yéen ñëpp la yéen a yem saaga ñii gàmm ñëpp te wolof ne ñii gàmm ak ñii raas dem bokku ci mooy li ma wax démb benn weñ bu tàbbi ci soow nga ne soow mi dañ koy tuur waaw léegi ndaw si li mu wax dëgg la dem supprimer vidéo live am du la ci génne de ak yéen ñi koy défendre dama ne mi ngi fii te coow li jarul muy bari li mu wax dëgg la bismillah def leen live rek ngeen wax yi mu wax